fan yi gis na coow lu géejawaay bi te yow ñëpp xam nañ ni si jàmm ngay dox porteur de voix nga mën nañu wax ne Sa Thiès ñëpp ay xaritam lañ ñu gis ni fan yi coow li bari woon na ci boy yi mën nañu wax ni comme ay buusita affaire guy gi ainsi de suite ainsi ba affaire kamantaw mais Sa Thiès yow kamantaw nga. Fatma man ngaaka bu bon laa maa ngi fii ci banlieue bi laa juddoo fii laa xam fii laa cosaanoo fii laa defee sama lépp entre Guédiawaye Keur Massar. kon leer na Salif Kama mais Salif fan yi coowul géejawaay noo ko gisee fan yi moom buzz bi da ngeen koo téye parce que buzz bi mooy coow li mais coowul géejawaay diggante xale yi ak guy gi tamit noo ko gisee. Buur Siteu guy gi nu mu tudd sax. Boy Notaire ak keneen safara ñoom ñëpp nga wax ñoom ñoo bokk seen ndey ñoo bokk seen baay gis nga problème kenn du ko réglé ci média man sama gis-gis problème kenn du ko réglé ci média waaye de toute façon benn lañu te kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp rek gëm naan moom nga yéene sa morom wax ji nag mun naa jolli xam nga kenn ku ci nekk mer boo contrôlé wul mën ngaa wax naka su noonu waaye ñoom ñëpp borom baax lañ jox toog naa ak ñoom ñëpp te xam naa li nekk seen biir xol ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mooy li nga am mooy nga sa morom am ko kon de réeróo la rek du ñàkk nag Fatma parce que tamit ndey ak baay daf fort coow di ci am bëñ ak làmmiñ a dëkk da ngay gis bu ko màttee fu mu toll nii boo génnee di nga dugalaat ñu juboo waaw kon de toute façon lépp loo gis rek nañ ko waxtaanee ñu trouver solution am na fii ay magum ñoo xamante ne mooy loolu ay papa mama ñi ngi fi xam nga ñoom ñu ngi ci was seen àq te yaakaar naa ni waxtaan nañu ba juboo waaw ku mën a doon non dama ne xaw ma ku mu ci mën a doon parce que xam mu tax sa choix la ak choix promoteur bi voilà benn moo ci antu waaw parce que kenn ku ci nekk bu doon sa sako yaa ngi xool ci sa kanam mais dama ne man wàllu avance laay wax ak yow dama ne la su ma neexoon suba mun naa jot avance waaw mais nag du ma ko def fii ak li war a leeru ci diggante làmb ji yaa ma nga a xam. mais xam naa bu taxee moom Yékini Junior lay doon wala Garga ndax Moussa Ndoye moom dafa waxoon bu dul yow làmbam du am ba nga ko tontoo moom la nopp mais bu tax pourquoi nga bañ nag Moussa Ndoye. bañu ma ko de xam nga ni ku nekk dafa am ni nga noo moomee wax lu dëgg moom moo njëkk a wax waxam ñu toog Moussa Ndoye dañ ne moom ak Garga ku ci daan am nga chance bu bëri ak man yaa may dégg waaw moom nag jàppoon na ni peut-être day dem si fay Garga rek romb ma dem yoonam mais nag yàlla moo mayoon Garga ndam rek jour boobu xam nga suñu làmb du cadre dañoo bañante non bu ñu waree bëri dañuy bëri ay adversaire lañu sama nawle la xaalis damay ma may ko xaalis mais tamit avenir da nga koy segg nga xool yoon bi ngay dem du xaalis yëpp ngay jël déedéet xaalis neex na trop ay ku topp xaalis dong di ko tardé mbëri fi avancé yëpp dañu am staff ni da ngay am encadrement da ngay am yoon booy jaar ngir nga mën a àgg fa nga jëm loolu daal laa xam ne moom li ma gëm la